jërë ngeen def mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii nga xam ne moom mooy Bprod Média ak ki nga xam ne moom mooy Univers Info ak fi nga xam ne moom mooy Dakar Exclusive ak Afia News. Alors comme ni ngeen ko xamee ñoo ngi ci 145e appel bu Seydina Limamou Laye tey ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci diwaan bu Cambérène ngeen gis lii ngeen xam ne woote bi à chaque fois day nekk loo xam te ne lu dëggu lay doon ci li nga xam ne ñoom ñooy ci fidèles yi ñu daal di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène daal di wuy si li nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limamou Laye fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène ñu nar a daal di jox micro ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci appel bi daal di wuy si li nga xam ne moom mooy appel bi waaye nag dañuy daal di xool quelques intervenants yoo xam te ni tarkalla ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy wuy si li nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limamou Laye tey ku gis rek xam ne woote bi dëgg la woote bi ko Mame Baye Laye di woote ba léegi heure bu ñu ci yegsee rek daanaka dafay nekk loo xamante ne nii lu dëggu lay doon ci li nga xam ne moom mooy ci ñi nga xam ne moom mooy ci fidèles yi. alors comme ni ngeen ko gisee mu mel ni ñëpp a ngi waaj a dugg ci li nga xam ne moom mooy ci tente bi xam ngeen tente bi li fi nekk ci ay nit bëri na waaye am na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbokk yi mi ngoog ba léegi ñoo ngi fii ci Cambérène ku ne xam na ni tey ci bisu jeudi bi daal di feggoog le 30 janvier fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène mu ngoog ñu ngi taxaw tembe fii nga xam ne fa la sëriñ bi war a duggee daal di tabbi foofee ca tànk bi ñu ngi fii ci buntu bi ku ne xam na ni ñoo ngi xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi mu daal di ñëw dugg si fi nga xam ne moom mooy ci tànt bi waaye ba tey rek ñoo ngi ci buntu bi incha allah di xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi waaye ba léegi comme ni nga ko gisee ñoo ngi fii ci Cambérène ci li nga xam ne moom mooy 145e anniversaire bu appelu Seydina Limamou Laye ñu daal di jël nag quelques intervenants daal di waxtaan ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu sëñ bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñu ngi lay nuyu. dañ nekk si waajal dugg ay ca mu ngoog kon dañuy daal di xaarandi ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi waaye ba tey rek ñu daal salaamaaleykum wa rahmatulah papa ñu ngi lay nuyu. mbaa yéen a ngi am jàmm. ñu ngi sant bu baax. tey mu nekk 145e anniversaire bu appelu Seydina Limamou Laye sa yëg-yëg tey ci bés bi bu dellu see tey lan la lay def. waaw mais di sant yàlla rek comme yàlla bàyyi ñu fi ñu fekk nga am ñoo xamante ni ñu fi woon daaw te ren fekk woon ko loolu doy na sant yàlla te ginnaaw loolu ñu xam bis bi li ko tax a jóg mu bañ a nekk maanaam événement festif si ñun bon ñu wax li nga xamante ni Baye Laye moom la ñu digal ñu jublu si loolu ma bis bi jox waaw góorgóorlu bu baax parce que Baye Laye dafa ñëw teg ñu si yoonu siraatal mustaqiim maanaam ñu jaamu yàlla Baye Laye fooluwul du dëgg kon donc bis bi loolu lañ ci war a jàng man loolu laa jàng ci bis bi daal waaw ñu ñaan yàlla nañ ko fekk at yu bëri jërëjëf yàlla defal la sutura xéwal yéen it yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri barke yonent bi nañu góorgóorlu si jaamu yàlla Baye Laye li yàlla wax rek la wax waxul leneen lu yàlla wax yàlla sàmmal ñu sàmm leen sàmm njaboot gi yëpp barke yonent bi jërëjëf mu ngokk yàlla sàmm ñu sàmm njaboot gi ci barke Baye Laye alayhi salaatu wassalaam. alors ba léegi rek ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène ci bunt bi nga xam ne fii la xalif bi war a jaar daal di dugg ci biir tànt bi mu ngoog mu mel ni ñu ngi koy escorté di xaar ki nga xam ne moom mooy xalif bi mu daal di dugg si fi nga xam ne moom mooy ci tànt bi ba léegi mbokk yi ñoo ngi fii ci Cambérène ñu daal di jël soxna yi salaamaaleykum mbaa yéen a si jàmm baax a baax tey fan ngeen jógee daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci appel bi. Malika ngeen jógee mu mel ni Malika dafa bëri ñi nga xam ne moom mooy taalibe Baye Laye yi. alayhi salaatu wa salaam. waaw loolu de am na wax dëgg yàlla. ndax ba mu jógee Yoff Malika la jubal si. falaa mi ñetti fan yi gàddaay. ban yëg-yëg nga am ci bés bi tey ban yëg-yëg. mbégte. mënul jeex. mbégte bi daa am na commencement mi amul fu mu yem wax dëgg yàlla. kontaan lool. di ñaan yàlla lépp lu fi nga yàlla ko yàlla nangu. parce que maam Seydi borom bërëb bi. jërëjëf mu ngoog ku nekkoon boo fi ñëwee rek amaat mu mel ni tey ñëpp a kontaan ci li nga xam ne moom mooy ci appel bi mu mel ni bu ñëwee rek gars yi dañuy gën a kontaan dañuy gën a bëgg ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène waaye nag suba ñi ngi jëm fa nga xam ne moom mooy Yoff waaye nag ngoon ñi ngi jëm fa la nga xam ne moom mooy Ngor ci xunt bi mu mel ni dafa nekk ñetti bërëb yoo xam te ne bërëb yu extraordinaire la amaat boo ñëwee fii ñu daal di amaat nga ñëw sama wet ñu daal di waxtaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk internet yi mu mel ni ñetti date la ñetti bërëb la yu am importance
tey ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène ngoon ñu ngi jëm fële nga xam ne mooy Ngor suba ñu jëm fële nga xam ne moom mooy Yoff mu mel ni Seydina Limamou Ruuhullaahi liggéey na lu am solo ci li nga xam ne moom mooy ci réew bu Sénégal. waaw dëgg la ginnaaw bi ma la nuyoo di nuyu internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu lépp comme ni nga ko waxee mën nañ ni loolu la ndax boo xoolee dañu naan sax fii mooy bunt bi fii mooy ouverture bi ba moo waral gis nga ñu koy def chaque année fii nga xamante ni moom mooy ci Cambérène ci musée bi gis nga li nga xamante ne nemmeeku nañ ko fi mooy li nga wax rek fidèles yi ñëpp ñëw nañu dunu na sax Laayeen yi rek waaye dañ naan jullit yëpp ndax sax am na ci ñoo xamante ni bokkuñu ci jullit yi teewul ñu ngi fi lépp rek ngir mën a jëmmal bés bi lépp rek ngir mën a taaral bés bi de telle sorte que ñëpp maase nañu comme ni ko sëñ bi diglee woon maase def weex gis nga tey doo xamee ki yee Laayeen doo xamee ki yee Murit doo xamee ki yee ki nga xamante ni moom mooy Ñaseen lépp rek ñu def ko ci weex waaw pour mu rafet rek comme ça kenn du xam kii moo mën kii wala kii moo ëppale kii muy jëmmaraat li nga xamante ne moom la waxoon mais daal fidèles yi ñu ngi ñëw donte naaj bi tàng na fidèles yi ñu ngi ñëw donte fii metti na waaye gis nga ñu ngi jaayante ndax li nga xamante ni bëgg nañ ko seen digganteem ak Baye Laye lépp loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko fi ñaan rek suñu borom am na ko te yàlla na leen ko nangu te lépp gën ci Sénégal incha allah. kon ba léegi ñu ngi xaarandi ki nga xam ne moom mooy xalif bi dugagul bu duggee rek ñu daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy cérémonie bi. waaw daal di jàllale ku ci mel ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ñëw na fi daal di jaar fa li nga xam ne moom mooy Yoff waaye Amath tey lan la ñu mën a xaar ci li nga xam ne moom mooy ci discours xalif bi tey ak réew mi di fi jaar bëri na ak ndaw ñi également aussi dem surtout ndaw ñi mu mel ni discours bu ñuy maanaam thème bu ñuy amal ak lépp dafay daal di revenir ci li nga xam ne moom mooy ci jeunesse bi tey lan nga jàpp ni tey war nañ ko mën a li nga xam ne moom mooy daal di koy amal ci li nga xam ne moom mooy ci cérémonie bi ak ci lan la ñu war a gën a mën a pointer doigt ci li yow ci gis-gis bu ñu revenir tuuti ci li nga wax démb ñiitu réew mi ñëw na fi def comme ni nga xamante ni noonu la président yi doon def ci bu yi musaana jot dinañu dem ci kër ki nga xamante ne moom mooy xalif bi dem ci kër ki nga xamante ni ñoom ñoo initié li fa seen maam Baye ndax tey lii suñu maam Baye Laye moo ko fi bàyyi woon ay doomam ñëw jëmmaloon ko ba tey ñi nga xamante ñoom ñoo ay sët ñoom ñi ñëw téye intérim bi ki nga xamante ni moom mooy monsieur le président ñëw def li nga xamante ni moom la ay prédécesseur am doon def ñëw saafonteeg famille bi ñëw saafonteeg waa kër gi ñëw indi contribution am ci li nga xamante ni moom mooy appel bi mu nekk lu rafet loo xamante ni jaadu na waaye li nga xamante ni gis nañu ko mooy comme li nga wax léegi ci discours bi du ñu mën a ni exactement lii lay ñëw ci discours bi waaye daal mën nañu ko tënk ci ni dina ñëw ci li nga xamante ne moom la yàlla digle dina ñëw ci li nga xamante ne moom la yonent bi tamit digle ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi parce que ñoom ku leen xam ñoom laa yéen xam ni doo xam ni sax kii fii la bokk mbaa fële tellement que dañoo jël lépp partagé ko ci këru murit yi tijaan yi ñëpp tey fii boo fi duggee am na koo xamante ne Serigne Cheikh lañ ko tuddee tey fii boo fi duggee am na koo xamante ni si Serigne Sëñ Touba ba ci Mame Baye Niass bàyyiwuñu kenn kon daal lu rafet ak lu baax lañ koy nar a dégg incha allah mu nekk ñoo xam ne dañoo universel waaye voilà kon donc dañuy jox mbokk internet di daje ci biir incha allah rabbi ñu jëlee leen tuuti animation daal di jël li nga xam ne moom mooy entrée xalif bu tedd bi ci fi nga xam ne moom mooy ci dugg sim ci biir baas bi ñu joxaale incha allah rabbi dig daje léegi-léegi fii nga xam ne moom mooy ci Bprod ak fi nga xam ne moom mooy ci Univers Info ak fi nga xam ne moom mooy ci Dakar Exclusive ak fi nga xam ne moom mooy ci Afia FM rajo bi Afia News léegi-léegi asalaamaaleykum